sart yi ci mënta ñàkk nga xam ne moom faw maanaam mu am ci, bu ci amut ka muy nit ka la muy def day ak jaamu yàlla kese lay doon waaye du doon sax wird dëgg-dëgg wird mooy nga am ci ndigal ci koo xam ne daa am ndigalal jëfandikoo ko am ndigalal joxe ko mooy li ñu tudde izn dafa cee am iznu jëfe di ko jëfe am ci ijaaza mooy ijaaza mutlaq iznul mutlaq maanaam jox ko ku ko soob waaw ci kooka lañ koy jëlee loolu sart la ci ñaareel bi nga di ko def ci waxtoom waaw nga di ko def ci waxtoom waaw du waxtu wu la neex def ko wala saa bu la neex nga def ko bu la neex nga bàyyi ko déedéet waaw kon yooyu ñaari sart yooyu bu ma juumul yi ci mënta ñàkk mu ngoog yeneen yi ci des maanaam yéeneel yépp ci matale ko tey def sa kémtulaay kattan loo ci mën nga def ko amut nag di triser man ci ay sart di ko bañ a def naan lii kat ndeke loolu déedéet nekkul loola wax ñu la lu la neex nga def ko lu la neex nga bàyyi ko waaye yi nga ci man sa waxtu may la ko ak sa liggéey ak sa xat-xatu jamono nga ne ci yàlla sa xat-xatu jamono ak sa waxtu ak sa liggéey mayut nga xam ne jamono mën naa ñëw mu may la ko nga mën koo matale waaw kon yitte rek boo ci amee yitte rek himma lépp dana ñëw waaye nag murit bu amul yitte moom amul dara waaw murit bu amul yitte amul dara waaw ku amul yitte amul dara moytu lool nag maanaam jël ko foo xam ne wala ci koo xam ne amu ca ndigal wala xamu ko waaw lu jar a def attention la liñ ci tëj rek daa am mbokk màggal gi passé daa am mbokk mu ñu ma ci booleeloon moo xam ne kilifa moo ko joxoon koo xam ne ku bari mbooloo la moo ko joxoon tey faral di wax ci wirdul maxuus lu bari di ko joxe ak yu demee noonu mbokk mi ñu boole woon di mbokk mu baax reefan googu la dëkk sax mu ne ma jamono jiñ ci sëñ bi joxe woon ijaaza bi ci tabaski gi paase bi mu jub si wala waxamu bi mu jàllee waaw bi mu jub si mu ne ma daa am koo xam ne de dañ ko jox wirdul maxuus waaye li ma ci wax daf maa jaaxal waaw na mu ko waxee daal ne noonu la ko kooku joxe ne ko noonu la koy defee salaatul fatixi bi bokk na ci la ma waxoon salaatul fatixi bi benn yoon la ne moom la koy def waaw moom la ko wax ne moom la koy def waaw ma ne ko nag loola moom amul benn siixa bu ci demee noonu ci wirdul maxuus waaw mu ne xaw ma def leen ko wàññil xaw ma nangam nangam loolu nag kenn sañu ko wirdul maxuus moom ak wirdu yi ci des xëy naa wirdu wuñ ne la mën ngaa jëfandikoo siixa bi wala bee waaw loolu moo ci am waaye wàññi ci dara wala yokk ci dara loolu moom wird daa mel ni comme alquran la rek maam minallahi bi wasitati rasuli loolu nit sañ loolu sëriñ bi sax daaw ci génne dara wala mu ci dugal dara wala mu ci yokk wala mu ci wàññi waaye minallahi ca yàlla la jóge bi wasitati rasuli jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu koy xanaa yàllaa ca sañ a wàññi wala mu yokk ca wala yonent bi wala mu yokk ca waaw loolu lu mat a bàyyi xel la loolu bu ñu la ko joxee nga di ko jëfandikoo boo ci sonnee itam xamal ne yoroo wirdul maxuus xam nañ ko ay siixa la waaw ak ay façon yi sëñ bi joxoon mag ñi loolu mooy wirdul maxuus du leneen lu ñu la jox wàññi ko wala ñu yokk ko wala ñu naa la lii ak laa déedéet waaw loo ci jël wird diine la waaw xam nga alxuraan moom doo dem ci ku jël ab bikka ko fóoyam mu lay bindal lu ko neex naa la lii mooy alxuraan déedéet alxuraan da nga jël alxuraan ji ñëpp xam ne mooy alxuraan waaw kon daal mu ngi noonu ñu gën cee góorgóorlu te gën ko jox yitte sëriñ bi nag daa yaatu sëriñ bi moo ndàmb lépp moo ko ndàmb gis nga xasidaam yi rek xasidati faqat xasaidal kiram ñu njëkk ña daanañ bind ay xasida waaye kan nga fi dégg ñu naan xasida ak diw déedéet xasida sëriñ bi bu ñu nee xasida rek fi mu ne sëñ Tuubaa ngay xalaat xasidati faqat xasaidal kiram ñu mag ñu tedd ña jiite woon amoon nañu xasida waaye sama xasida yii moo mag kawe seen xasida yooyee sama xasida yii moo kawe lépp lu dul alquran ak xadis waaw wirdi nag moom bisaatuhu alkitaabul munazzalu mufarraqan wal atharul musalsalu wirdu moom da di loo xam ne ci alquran la jóge ak sunna kon wirdu moom alquran la boo xoolee ne sëñ Moustapha Lo waxoon rek bañ demee Misra yaakaar naa te niti tariqa yi dajeeg ñoom di ko laaj yéen seen tariqa bi nu mu demee seen wirdu wi ndax am ngeen ko bu ngeen amul wirdu kon du ngeen tariqa mu wax ko wirdu wi na mu demee wax ko baat par baat mu ne ko lii de alxuraan ak sunna kese la wirdu tariqa bu dëppoon yi ak alxuraan ak sunna mosuma ko gis waaw kon alxuraan ak sunna wirdu ci lay tënku gis nga da nga gis a'uuzu billahi mina shaytaani rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nangam bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ay hasbunallahu wa ni'mal wakil ay la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yooyu yëpp loo ci topp ci sunna lay jóge wax yonent bi wala mu jóge ci alquran
waaw salaatul fatihi moom day loo xam ne ilham la waaw day loo xam ne ilham la kon bu ko defee ilham nag ci yàlla la jógee waaw la ñuy xool rek mooy ndax kii naag alquran wala déet dëppoo naag moom wala déet kon daal wirdul maxuus mu ngi noonu sëriñ bi niñ ko waxee léegi rek am na xasida yi nañ ci jàpp di ko jàng te xam ne am na ci secret ak mbir yoo xam ne ci xasida yi la nekk waaw lépp a ngi ci nag am na itam lu jiitu loolu sax alquran moo jiitu gis nga daaray kaamil yi mu daan sos 28 kaamil yi loolu yaakaar naa bésu xasida bi xam nañ ko bu baax a baax a baax ñu ngi ciy góorgóorlu ci bésu xasida bi buy ñëw ak màggal Tuubaa Refan gi gis nga kaamil yi yëg nañ ko gis nañ ko ba barkeel nañ ci kon noonu rek la sëriñ bi daal ndonam li mooy alquran di ko jàng di ci jaamu yàlla di ko jéem a dégg di ko jaamu yàlla di ko jullee di ko defe lépp di ko nafar waaye xadis di jàng noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gën a xam lislaam gën koo dund ndax ci ngay mën a jullee ci ngay woore ci ngay natay azaka ci ngay defee yeneen ci des téye ci xasidaam yi bu wér a wér a wér di ci góorgóorlu kéem tolluwaay kattan di ko jàng suba ngoon taxoog moom waaye téye wirdam bi bu baax a baax a baax téyel ko bu ci digguwut woon lenn sax xanaa ñu téyel ko waaw comme na mu téye woon rek maam wirdo yi sëriñ su njëkk sa ñu gore ci foofu ñu gore ci foofu gore lay doon rek waaw ñooñu nga xam ne daana sax mën nañ ne sëriñ bi desut di seenu taalibe daa jaaroon rek ci seen yoon waaye ñun ñuy des nag di taalibe sëriñ bi nag xanaa moom la mu daj ci wirde sëriñ see ñun war nañ ko mën a daj ci wenn wirdam yi di wirdul maxuus def ci kéemtulaay kattan wir maxuus itam di loo xam ne kenn ku ne ak situation boobu banti nekk rek am na boo ci mën a jëfandikoo am na bu gudd a gudd boo xam ne boo doon nekk maanaam koo xam ne nii sa yitte bariwut ni ki mag ñi mën nañ koo jëfandikoo muy kaamil wala akmal ak bu demee ne xafif bi moo nga xam ne moo xaw a gën a dig doomu waaye xaatim bi li ci gën a gudd mën nañ ne juróom benn fukki laqad jaakum la li ci des lépp ay fatiha benn yoon ay alam tara kayfa benn yoon waylun li kulli maanaam qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon ak yoo xam ne ñetti yoon nga koy wax xam nga loolu lu gàtt gàtt la lu gàtt la lu waaye xat moo gën a gàtt sax diir bi ngay toog di naanu lëwal wala deuxième wala yu dem noonu wala ngay doog di waxtaan wala nga ci woote téléphone diir bi ngay woote téléphone mën nga ko def wirdul maxuus wala nangam ñu ci bari appel yi ñuy def boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba mën nañ ci def wirdul maxuus wala connecté bi ngay connecté mën nga ci def wirdul maxuus diir bi nga ciy jël wala whatsapp bi kon daal wirdul maxuus ci dund gi la bokk ci yoon wala bokk nekk na loo xam ne ku bëgg lu baax fa gaa ñëw yeggoon nga yegg fa li sëriñ bi di séddale nga ëppale ca boo ko bëggee de wala nga am ca lu duun di nga jàpp ci wirdul maxuus ak mboolem sëriñ bi yi nga xam ne moom la indi woon ñu ngi tënk foofu suñu kaddu niñ ko waxee woon rek wax dëgg fa yàlla waxtaan wi dese nañ ko waaj lool daanaka luñ ci waaj rek mën nañ ne biñ julee tàkkusaan diggante gi lañ ko jéem a tënk te loolu kenn ku ne xam na ne waxtaan wu demee noonu mën naa sooxe lool waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax jërë ngeen jëf di sant bu baax a baax sëñ Mouhamed Ndour mi nga xam ne moo ci jokkoo woon ak ñun ba waral waxtaan wi